muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu moom dafa am lu ko yàlla bindee lépp luy wax xeeri daawa du ko def te bëggul ko koy jiiñ bëggul ko koy tudd lépp luy nuru wilaaya wala luy woote yooyu mu bir moom nit cocc kuy jaamu yàlla ci sunna doon teel yi suñ ci bëggam si moom la waaye lee tax mu taw ak lee tax mu nangam ak yooyu yëpp safu xam naa fi mu ne xam nga fi mu ne bayit bii mu andi loolu rek la bëgg a layal murid yëpp layal koy digg ak jullit yëpp man danna ghayra allahi yughni aw yadu fa zaaka fi daarayni zukkati woon bu leen defee ne kenn ab docteur wala keneen mën naa jëriñ ñun maamu loon te suufut yàlla kon nag ragal leen yàlla te lu ni ngeen xool ci seen borom foofu rek la ne moom gëm na ne ay jullit bu ñu àndee daje ñaan te adduwaa silaahul muumin suñ borom buñ defee tawassul ci alquran ñaan suñ borom mën nañoo dimbali yërëm mbooloo aljamaatu rahma mbooloo bu ñu àndee rek mooy yërmali kon mbooloo mu baree kuñ jéggale nga ci ku yàlla rusa nga ci ñëpp nga ci ñu ànd di ñaan tàllal seen loxo seen borom jaare ko ci alquran mën nañu am lu ne loolu rek tax mu ne woon nañ woo ñëpp ñu jàng alquran buñu jàng alquran bu ne fa fasidi siñ ci waay yëpp jàng nga xam ne weesuwut wikr shukru képp ak salaatu tudd yàlla sant yàlla julli ci yonent ak tàggu yonent yooyu rek mooy xasida loolu nag meññeetum alxuraan la mu sëñ bi nal rek fab ko andil na ko ñu xasida yooyu nag buñ ko boolee tàllal ko yàlla nag yàlla duñu gànt loolu rek la Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey